Dame Mbodj moom nag daal dinay ñëwaat ci lu yaatu lan moo waral ñu tuddee Macky Sall soxna Bator temps yëpp nag yéen a ngi dégg gars yi di estat yi naan Macky Sall soxna Bator Dame Mbodj nag daal dinay leeral lan moo tax ñu tuddee Macky Sall soxna Bator te ñu ni ko xamul mooy ki nekk ci série bu siiw bii di famille sénégalaise daw foofu ca Pikini production soxna Bator moom série boobu mi ngi fay suyee rôle maanaam koo xam ni bëggul wujjee Dame Mbodj nag moom la nuróole ak ki nga xam ne moo di njiitu réew mi maanaam li mu bëgg a wax foofu mooy président Macky Sall moom kujje waxu ci dara fi mu ne nii boo gisee coono yi mu teg Ousmane Sonko yi nii di ko xatal ak fu mu bëgg a jëm mu kar ko di ko koñe ak di ko xatal yooyu yëpp maanaam bañ wujje parce que xam na ni Ousmane Sonko moom mooy adversaire potentiel am bi nga xam ne moom moo ko mën a gën a sonal ci ay élection donte bëri na ay candidats yu fi nekk waaye bu ñu amee kenn kun cible ñi nga xam ne ñoo ne ci nguur gi mooy Ousmane Sonko kon ñoom bàyyi nañ xel Ousmane Sonko baax a baax kon loolu moo waral sénégalais yi tuddee Macky Sall soxna Bator Dame Mbodj daal na ci dikkaat lu yaatu waaye Ousmane Sonko nag moom ñoom xam nañ ni bu ñu amee benn opposant bu leen tere nelaw moom Ousmane Sonko la moo waral fi mu ne nii muy dund coono yi nga xam ne ñi ngi ko koy teg nii yëpp. affaire Adji Sarr bi yéen a ngi dégg tey ji coow li nga xam ne moo doxoon digganteem ak kii di Mame Mbaye Niang loolu yëpp daal ñoom ñi ngi xool fu ñu ko mën a tas waaw Ousmane Sonko nag moom boobu ba léegi ñoom ñi ngi xool fu ñu ko mën a képp moom waaw mais nag affaire Mame Mbaye Niang bi damay raakaar ne ñoom ci leen bëgg a profité ngir bëgg ko cee tànc waaw ndax affaire Adji Sarr bi def nañ lu ne pexe bu nekk jéem nañ ko waaw dem na nag ba bëgg a def loo Ousmane Sonko test ADN waaye loolu daf leen koo bañal que ni moom bu Bob Marley dékkiwaatul joxe deretam moom du joxe li nga xamante ni moo di deretam ndax wóolul gars yi xam na ni gars yi à tout moment mën nañ koo sacrifier ndax lu mel noonu sax waa Pastef ñu ngi koy révélé ndax ni ki tey jii bi ñu ko arrêté woon coow li nga xam ne moo dox digganteem ak Mame Mbaye Niang ñi ngi naan waa Bibi dafa am lu ñu ko sotti benn posen bu ñu ko sotti ba Ousmane Sonko wér di yaramam dafa sooxe ba jamono ji sax waa suma assistance ñoom ñoo ko jëlee foofu cité kër góor gi ginnaaw bi nga xam ne bañaloon nañ ko sax waaye jot na ne information que daal Ousmane Sonko mujj nañ ko évacuer fële ca hôpital loolu moo tax ñoom wóoluwu leen kon loolu ñuy waxu test ADN Ousmane Sonko moom loolu supprimé na ko nee na leen moom test ADN du ko mas a def waaw ndax yaakaar naa ne moom nit du ngeen wujjee ba pare nga di ko nangul yéen nii waaw loolu tamit moom dal xel mënu koo weesu moo tax Ousmane Sonko bañal leen loolu moo tax nag ku jéegu mit daal la Ousmane Sonko nekkee ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi lépp lu man ngir faagaagal ko ñoom pare nañ pour def ko lépp lu mën a doon rek ñoom jaral na leen ko waaye nag loolu moom bu mel noonu bu amee moom Ousmane Sonko moom mooy gën a moytu bu baax a baax xam fi mu teg tànkam ndax fi mu ne nii boo xoolee tool yi dox digganteem ak Mame Mbaye Niang dëgg la de ñaari sénégalais yu jote la waaye maanaam nit ku lay wut jéem jotu la dina xool ki nga gën a jege mu jaare fa ndax bu ñu xoolee ni affaire Adji Sarr bi du jàll. ñoom mën nañoo jafndu fii nii pour yàq casier judiciaire Ousmane Sonko tere ko bokk ci élection xañ ko ay droit yu bëree bëri amaana mën nañ koo jaar fii donte nag ñoom yàgg nañ koo bëgg ca mënuñu koo am peut-être xëy na ñu jaar ko fii nii pour am ñoom leen yàggoon a bëgg ci affaire Adji Sarr bi ñu yàgg koo bëgg bu yàgg ba léegi amaana mën nañoo profité ci affaire Mame Mbaye Niang bi pour am ko ci loolu yëpp mën na see nekk waaye nag yéen a ngi dégg borom xam-xam ñu naan yàgg na noo révélé yu mel nii ay rapport yàgg na fi génn procureur di si bàyyi xel mais tey Ousmane Sonko tuumaal Mame Mbaye Niang rek affaire bi am fu mu àgg nii waaw parce que Ousmane Sonko lim nekk seen wujj ci wàllum politique loolu moo waral lii yëpp nga xam ne maanaam loolu dafay ñëwaat rek wax ñu doon wax naan procès politique la ni mu ko doon waxee ci affaire am tool dox digganteem ak Adji Sarr loolu lay waxaat fii rek nii affaire bi politique moo ci rax loolu mooy ñëwaat fii rek politique moo ci rax kon daal Dame Mbodj lim doon leeral foofu mooy li waral sénégalais yi tuddee Macky Sall soxna Bator mooy maanaam Macky Sall maanaam président la boo xam ne daal maanaam bëggul opposant bu koy sonal boo ko naree sonal rek moom muy jëm ay mbir ngir faagaagal la